salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum Africa gars yi nuyu naa leen ku si nekk si turam ak santam di leen wax ne A2K la activiste African Connect ñoo dellu si waat gars yi taxaw seetlu si tolluwaayu réew mi wax sunu xalaat ak sunu gis-gis si jamono jii nu réew mi di doxee ak ni réew mi tëddee ndax am nañ si wàll te kenn ëppalewuñ si wàll te man nag nekk naa sénégalais boo xamante ne africain boo xamante ne du ma nangu Ousmane Sonko gën ma gore te du ma nangu Barthélémy Dias gën ma gore du ma nangu Guy Marius Sagna gën ma gore du ma nangu Assane Diouf gën ma gore man du ma nangu Imam Alioune Badara Ndao yàlla na suuf oyof si kawam gars yi du ma gën a gore Sidi Lamine Niass yàlla na suuf oyof si kawam du ma gën a gore gars yi xam la laa bëgg ngeen comprendre te Abdou Karim Gueye du ma gën a gore sénégalais yi bu leen gars yi gën a gore waay waaw Sénégal war nañ ko récupérer war nañ ko nangu yaral ko suñu bopp comme ni maliens yi def nañu xool ci maliens yi nangu nañ seen réew ñi ngi demal seen bopp ñun de ba léegi pareeguñu pour demal suñu bopp waaye nag tey li ñu tax a jóg mooy tontu kan la ñuy tontu mooy di leen wax ne yow mi abonné gul da ngay bës bouton bi nga abonné soo abonné nag xoolal bul fàtte waale cloche bi bu ko defee bu ñu dugalee taxaw seetlu nga mën si jot. A2K la activiste African Connect Sénégal dama xëy suba di laajte benn question quoi lan moo tax jamono ji saa soo duggee ci boutique wala fu mu mënti doon di jënd ñu ne la sa waay li ngay jënd jarul lii dafa yokk chaque instant te yokk yi nag léegi par minute lay doon ak seconde kenn xamul lii la noppeeguma benn sénégalais jóg waaw sénégalais bi jóg nag nee na Sénégal xanaa lépp Ukraine lañu ko defaree mu ne ko li ngay wax noonu doy na waar de mu ne ma déglul ma wax la mu ne si samay fàttaliku mu ne ko waaw mu ne ma poulet entier mu ne ko waaw mu ne ma 6000 francs la doon jar mu ne ko waaw mu ne ma un demi poulet maanaam genn wàllu poulet ganaar mu ne ko waaw mu ne ma 3000 la doon jar mu ànd ak nag ak ay mbese yu bari maanaam ay affaire maanaam boobu ngay jënd sandwich ak yooyu lay bëgg a expliquer quoi mais tey nag la dugg ci benn bërëb jënd fa ganaar yooyu ñuy def ay chapelure ay affaire yu sew sewaan te nag nee na xam na entreprise bi waaye daf leen di suturaal ndax bëgg leen a yàqal waaye xalaatal ñaar la war a mën a jëndee ganaar gi 3800 lañ ko jaayee ñu jaay ko nag ñetti dog ñetti morceau yàpp lañ ko jaay ci ganaar gi ak quelques pommes de terre waaw ak nee na ak tuuti pommes de terre waaw mu ne waa ji ko doon jaay maanaam ndaw si mu ne ko lii mooy 3800 waa ji na ko ndaw si na ko mu ne ma waa ji na ko guerre Ukraine bi la guerre Ukraine bi moo tax lépp yokk mu ne ko soxna si ginaar yi Kër Massar lañu koy yare wala Ukraine léegi loolu lu si yoonu Ukraine te nag ndaw si nee na waa ji nee na entreprise sénégalaise la moo tax nag mu dawal leen yërmande mais jàppaleen si waay gars yi yokk yi jàppaleen si waay gars yi lii mujj naa doy waar lii bu ko Poutine yéegeen ba dina jur jàmm gars yi